mbokk yi noo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp ci jataay bi di sant yàlla bi mu nu ci boolee li waral jataay bi nag sëriñ Baara mi njëkk jël kàddu di sunu rak wax na ko ba noppi bokk yi fi teewe yépp ñii di ay rakk ñii di ay doom ñoom ñëpp ñi ngi teew di ko déglu jataay bi nag ñu xamle ñëpp ne bala ñoo dugg ci linnu ci sase ñu xamal ñëpp ne dañ ci am ndigalal sëriñ Cheikh Ismaïla Mbacke mi nga xam ne mooy xalifa borom saam gannaaw bu yëf yi xewee wax nañu ay kàddu yuy dalal waaye sëriñ Mamor moom suñ Sidiya Mbacke mi moom suñ Baara Xurija moo jokkoo ak suñ Cheikh Ismaïla biig wax ko liñ bëgg a def muy ak leeral noonu toogun fi di tontonte ak a dàgg sante dañuy leeral rek li nga xam ne moo lënt leeral li lënt jooji nag moom la sëñ Mamor Sidiya laaj suñ Cheikh Ismaïla biig ndigal mu jox ko ci ndigal moo waral suñ jotaay bii tey di sant di gërëm li ñu war a leeral nag ñun du lenn lu dul wax rek njëlbeenu borom saam ak Serigne Touba ndax bari nañu ëmp lool nag bari nañu ëmp borom saam yàlla dafa dogal moom la sëñ Mor Anta Sali féetale woon nijaayam Serigne Bousso mi bokk ak soxna Jaare ñaari wayjur Serigne Touba Xaadimu Rasuul yàlla dafa dogal moom la sëñ Mor Anta Sali féetale woon boppam kii nekk ak baayam ca Mbàkke Kajoor kii nekk ak nijaayam ci Mbàkke Bawal kon amoon na diir boo xam ne bokkuñu woon nekk kenn ku nekk fa nga nekk yaa ngi fa nekk ci ndigal topp ci gannaaw kay sa kilifa waaye bi Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul nekkee Mbàkke Kajoor di jàppale waajuram wa ca daara ja muy Sëñ Mor Anta Sali xam ngeen ne borom daara ju mag la yoroon bi fi Sëñ Mor Anta Sali jógee Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul dafa wéyal daara ja wéyal njàngale ma ña ne woon ca daara Sëñ Mor Anta Sali itam ca jamono boobu wéyeeg sëriñ bi yor leen di leen jàngal waaye bañ ca tegee at gannaaw demuk Sëñ Mor Anta Sali daa am ndigal lu dikkal sëriñ bi bàyyi ko ci suñu borom tabaaraka wa taala ngir mu yeesal sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye sëriñ bi nangu gum nangu kilifteef ak fonk gumu fonk magam ji ñuy waxtaane tax na ba mu jotee ndigal ci suñu boroom ngir yeesal sunna sallallahu alayhi wa sallam kam ca njëkk a waxal mooy magam ju tedd ji di sëñ Mor Jaara nam ko defee dafa woo ka ñuy wax sëñ Ndaam Abdourahman Lo bi mu wooyee sëñ Ndaam Abdourahman Lo dane ko kaay demal ma Mbàkke ci sëñ Moorum Soxna Buso yotal ma ko bataaxel wala boog fa sëñ Moor ne am na ñu ne xuru Mbàkke la ne woon ñii ni Saalum waaye fu mu ci man di doon rek sëriñ bi yebal na ko ne kaay demal ma ci sëñ Moorum Soxna Buso yotal ma ko bataaxel ba sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul ma ngi ca bind min Muhammad ibni Habibillahi ila axihi shaqiqihi Muhammad ibni Habibillahi sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul bu daan bind leetar magam ji day mel ni kuy bind leetar boppam mos naa dégg sëñ Cerno Gelongal di ko wax ne sëñ Tuubaa buy bind leetar sëñ Saam day mel ni kuy bind leetar boppam ndax ñoo bokk tur yi bokk ñaari waajur yi waaye bi mu àggee ci ila axihi shaqiqi Muhammad ibni Habibillahi da caa teg ne bismillahi arrahmani irrahim qaala allahu taala wa anzir ashirataka al aqrabin daal ne ko li tax ñu tàmbalee ci laaya ji bataaxal bi kat sama sang ba sallallahu alayhi wa sallam ba ko suñ borom di wooteloo diine ji daf ne ko njëkkeel sa bokk yi la gën a jege te yow yaay ki ma gën a jege moo tax ma di la xamal ne bataaxal bi kat li ko waral amarani rabbi bi an usarriha bi annani malaazun wa ximan wa mafsaa wa man araada al xayra fi kiltayi daarayni falyalus bi wassalaamu ala man ittaba al huda wassalaamu aleykum wa rahmatullah loolu ci ñi déggul arab bi sëriñ bi dafa wax ne sama boroom xamal na ma sama boroom digal na ma ne naa leen yëgal ne te leeral leen ne man mii kat ab wéeruwaay la te dib làqukaay te dib rawukaayu ku tiit te bëgg foo rawe sama borom ne ku bëgg yiwu àdduna ak alaxira képp ku bëgg yiwu àdduna ak alaxira na wéeru ci man mii yàlla na jàmm nekk ci képp ku topp njub gi
yàlla na jàmm nekk ci yow mi ma yónnee bataaxel bi daal di jox bataaxel ba sëriñ Abdourahman Lo mu dikk yot ko sëñ Mor Jaara fa mu ne sëñ Daam wax na ne bi sëñ Mor yëree bataaxel bi ba noppi daf koo taf cib dënnam ba yàgg mu teg kayit wi yootu daaji rocc ci weneen kayit bind ca daal ne Abdourahman yow it kaay yotal ma ko bataaxel waaye bind ci bataaxelam moom sëñ Mor min Muhammad ibni Habibillahi ila cheikhihi Muhammad ibni Habibillahi kon day mel ni fa sëñ Tuubaa bindoon ila axihi shaqiqihi moom sëñ Mor ba mu ci yegsee da ko remplacé ila cheikhihi sëñ Moustapha Sy Murid Saadix mi ma jàngal nga xam ne fa laa bind kaamil jàngi fa xam-xam bu ko masaa nettali danaa ko xanaa kooku joxe na boppam ñu ne ko waaw mu ne waaw daa bind gën a wóor ila cheikhihi la bind noonu la ko sëñ Moustapha Sy daan nettale daal ne ba mu waxee loola moom sëñ Mor ila cheikhihi Muhammad ibni Habibillahi da caa teg ne noo ngi lay seereel ne xibaar bii nga nu dikke tey bëgg nañ ko ba fa mbégte yam di la seereel ne xibaar bii nga nu dikke tey nangul nañ la ko ci biir ak ci bitti di la seereel ne xibaar bii nga nu dikke tey bu laajee fetal jihaar noppi nañ ñun ci suñ jëmm yi ngir jóg fetal jihaar ci sa tur noo ngi lay seereel ne fii nu nekk tey bu nu fi fanaanee sa ndigal la yow rekk la ñuy déglu yàlla na jàmm nekk ci yow mi njub gi jël bataaxal ba teg ko ci loxoy sëñ Abdourahman Lo sëñ Abdourahman indil ko sëñ Touba ci Mbàkke Kajoor sëñ Ndaam nee na bi mu joxee bataaxalub sëñ Mor bi sëñ Touba na sëñ Mor defoon la def moom it ba mu ko yëree ba noppi da koo taf ci dënnam moom sëñ Touba waaye ba yàgg mu daal di yëkkati loxoom ba baaraam ba jëme ko daal ne alhamdulilahi lii de ak listixaar la woon sama borom mi ngi may xamal ne ku nam ma jariñu da nga def nii sëñ Morum soxna bu so def Abdourahman mu ne ko Mbàkke mu ne ko ni sama borom bëgg ab jaamam mel ni sëñ Mor danee mel moo tax bu defee nii mooy wane ne ku nam ma jariñu da nga def ni mu def Abdourahman mu ne ko Mbàkke mu ne ko kaay dellu Mbàkke te ànd ak maag Mouhamadou Gueye jëmooy mii ngeen jaar curu ngeen